tafagal dilen bal haq dilen bal haq ndax jamono gi jefena e wa dëgg yalla tef gan choono la waye gare ji hit choono la lepp do do ngeen ko dik fek ci yoon ñi ngi len di ma sawu toono di len jere jefal di ñaan yalla li nga xamne mom lañ def té moy siara mam réew ci akel bi di ñaan yalla bi nga xamné mo xamé nangul yalla ñi yalla nangul réew siara yalla bu do sul mujj siara li ngi dalal ñepp di ko dare ci ci abdi mi nga xamné xaxina légui nek tawa ñu doon ci dëkk bi ciir bo xamné lawna ni wolbu ci bu jox ko bana tundu bi yeb ni jox ko sen kep ko xamne di tanio tan fi rek rek bu ko walé wona di ko rek jox len ko premier ci foba mo taxawé ko asine ni ni bu ko joxe kaddu len so gasi ni koy wax bismillah alhamdulillah di nuyu iman yeb di nuyu imam yeb di nuyu goor di nuyu jigen di nuyu ndaw di nuyu mak ci sant yalla ci bis bi nak wa wa alwa bis bi nga xamné ñu ko jégel wa ma ngi dem ci imam bi ibrahima taw kendal amma ta wax na legi borom lillahi yalla waye borom kasfu la hit na ndax alaaji ñan tay bu ngi seen net li ci neegam ne ma ibrahima taw kendal nek na fi ci jamel walo mën ci am mam la ci mom mo nek bof bani comme li ñu def bu ma rax jotté ñi fo ñu wacc ci mën ci am mom kenn mu peru amul tum handal bani di ko ré dal mën ci am amul tum handal mën ci awu bok fi le war wala ci am do fi kel ci kaal wala gi degg yi waxi bani ci sama sama ngay wax fas mu jëri ko lolu kasfu la la ila ya kon ko lay bala wacam kelen bokk na ci goor yalla yi bi len nuyo dalal len di xamna ni hit dekk bi kamel walo mom bala wacam kelen moko señ ci ci tarihi do 1380 la ko señ ci bu ñuy xet li fi dund war na mo fukki at wala mo jégué ko wa na ñu 1880 la gën aduna wala kon 1888 wala 1887 le genn aduna waye xajak mo ala gi moy genn aduna waye ma ala gi dañu wax ne xajak makam man na ñaay xat bi fu baye ko ak mu jël jaaté man na ñaay xat kon mo tax mo ne war na mëna ne fukki at wala mu jige ko li ma fi def ni dekk bi ma ala gi ibrahima tan kelal wol ci doom ndax dafa xawa yara dal ci ak safam kërëm maam cheikh ali thioro ci ko ci moma wax dakar ci ken do ibou mariam na ma maam ibrahima tam teelal digeent ak doom ak jabar bi muy xamal bu taxaw tour na ci ñeen fuk lolu maam cheikh ali thioro ci ko ci moma ko wax mo ne man ñi di la waxe tour na ñaar fuk yo way xamal lu doon kon lam wax wala ko ma tawé té bu jéwé ci jabaram yi gis nañ mo xam juroom ñaari soxna juroom ñaar soxna ku ko xam ah juroom ko doon jumbul ci yow té lepp ci ba ci sox lepp ci ba ci doon juroom doon yu goor lañ ci xam ak juroom dañu doon yu jigen kon juroom ko doon ak benn ci fekké mom la xam tour ñi fu ci ba fi nekk ci kërëm taxu musul leen kon loolu bu ñu demee ci tiyaas dal mën a nangu bi ñu fi béyee koo dëkk bi wacce na fi mbokkam ma farat ma caam muy koo xam ne moom la fi nekk toon ñu bokk dund fi moom maa ngi raama caam teelal moom bala ma koy paas sax maa man mee toog kon na ali saxu bu rege gambi mun ko salu ibrahima tam ke lel mo fi nek lan ko la nam mbala nam wati ba
di ci sal liko da nek pompa ba ba ngay ñewé bañ ba ba ngay ñewé parafé bay nga rawa jam ci leen mo fi nek la ba la wax ba lolu ci da li sax boko wax té la ma la né é on ko kaal la mo ci bi mo fa ko ba mo awé dëkk bi awé nako ab giit ñu xamé nak jëru ben tarikh ñun bu ñu wax ni nangé mi ak xamé waye mo gannaaw bu ko xamé ba gën aduna da ci bi kenn na asi bi da xamné da ci dafa tass taaro ko dama ala yo ma taa waxon man ni ti tagale na leen ba tay kon taw ni ti ba la tagale won taw waye dekk bi tax na asi bi gannaaw bu ma fal ko ba da xade moy ñaari lu borom da gannaaw bu fi baye ko dekk bi tass na ab bi ñi ko sanjaa dañ koy sant ci boba jema yoyu ma jema yassine mo nekkon jema bi kilifay ruk bi nga xamne day doon wax israël ci dekk bi moy sen mam moy mam sen bayyi dañ koy sant ci la mu yaggal mama jema genn na haduna ñi def ka ngeen di suñu tan dañ koy sant ci hal bay mo do domam du mak boba fete na tawam ba gayu muy amat tudde amat tudde tawam ba mo do no fela do fela mo le tudde tan gi do tay do jang leg alquran bay mo do net le na ñi re dañ baye ko ñe di gor fi di pour estelle de ci sa jaar de ci bi fi leen dal ñu nan ko israël pour leen dal ke ñi ñaari fan maam roqe di mak ñi dem wor fi muy montagne mu dikene mama gema dem ak gi djel ko man la ngi def dama fay dem sañ biñ sañte bi sañ ci bi pare xat ma gema ya ci genn na aduna ñangeen ñi def ko fofu xal bay mak ñi jox ko dëkk bi xal bay mo xamé dëkk bi gannaaw bo xamé bi mo fal kumba genn na haddu gannaaw ko xal bay xamé ba fi baye ko ñu dox xam roqé do taaw mo fal kumba am roqé amé ko ab di baye ko fi momit dem ke samba hangalé di bëgg mu dem ke samba hangalé mu dox ko xam tabara ana kam momit do mo fal kumba ñu gannaaw am roqé mo ci mabon mu dox ko xam tabara Abu Sabara man mo jiss ma yaay di do ngum fal kumba Abu Sabara amé na fa ñaari xat do fal kumba tan amoro ke soko baye ko ha gët samba di ci jëlal dëkk bi ak di momi soko gënaad la di ko Abu Sabara xamé na ci ñaari xat yi day ñett xat yi ci la koy placer 21 wala 22 wala 23 mu ngi gëna ñu tay yi parce que ñi ko wax ni dudd nañ xalam gogu wëndé lañ wax ni lay dudd di mo ala di gëna aduna e gëm na yoy ñu dëkk ma am roqé ka sa ba bo ba sama ma alba di jël sama bay moy ibam mo dëkk na ya war kata do ma fi di borom tari wax na ni amé na ilmani dëkk bi ñeen fi xat yi to wax na ni amé ilmani dëkk bi ñeen fi xat ganaw bu amoro ke gel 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 dekk bi genn na aduna ñi jox ko tan firima jigen mu xawé dekk bi juroom ñet xat ci liñ jot ci tare ganaw bu tan firima jigen genn na aduna ñi jox ko musama ci mu amé fukki xat ak juroom ñet ganaw musama ci genn na aduna domo amé ko amadou moussa mohammed dekk bi fanweri hat ak djourom la hawé dekk fanweri hat ak djourom le 1991 té la amadou moussa genn aduna dekk bi li taw ci aduna bi yépp taw bi moy taccio ba xam fi di te lu wara ma fukki hat ak djourom ñet nekk ci taccio ba dekk bi amul borom man
luma bind ci tarikh tuba gi door dama wax na deug bi ken mo wut def ndax ñaar ko doon bëgg te ken def fan dem ak doon ko mo wala ken do ko mo wala ci ba fara do ko mo wala ci ba fara am na ko farna bay do ko mo wala mo do ko mo wala def fukki hat ak joom yeb am nañ ko bu lolu passé ñu sok ahmad borom dekk mo nekk muy babakar bi sama chamoy mu soko nekk fukki borom dekk ci chamoy cerak bu fekke chamoy bu ibrahima jam ci len sañ ko ak bakar mi fukki borom dekk ci bakar mi la nekk lool moy borom dekk chamoy chamoy bi ko sañ ci ak legi war na dem ci téméri hat ak ñeen fukk ak ñaar ci li ngeen jott tari ba koy 1880 dañ ko sañ ci kon tay ñu ci téméri hat ak ñeen fukk ak ñaar nek na ca mo di ibrahima jam kenn mo wacce ni fi ay domam yeen ci xam tay ñi ay goor moy amadou ndar moy mami babakar me top moy ci bi aline soxna ba tay mo di yaayi babakar me top moy ci bi motar dor moy ci bi motu ma tanni moy ci bi ma baccam doomi doomi goor yoyu day xam ci doon wax bi gene ko ci na fi ñaari aminata ko ci na fi aminata ni ko ka amadou na ko ci na fi aminata ngeenge ni djup sax ko gëd ni ma xali fa ñass ak xali ngeenge ni djup parti ma ni djup so bay ak ma jigen ak maryama ak astiam tur wër yéro la nak waye astiam moy yaayi ali ko fe ci dara ali ni te mo tay yaaka na lay jax ci su fekke na mo waxe won yalla dimbalé nako dara téwé gi tay da waxa dama yalla ko ci yalla bolé da yaaka na ko doon na leetam kon yaaka na da lay yow bu ko defé lolu luñ ci xam la ci luñ ci mëna wax dewe ci tek moy ganna bu santé yalla gëreem ko di wax né dekk du lo xamné li dañ koy jëno du lo xamné li dañ wax né ci ak ci mat lolé jéxon ni ci jamono ay man ngeen ñun suñu jamono amu du mat du ci ñu ci ak borom baaké dañ koy jëng dëkk du ñu ci ak borom xaxam dañ koy jëng dëkk dëkk dal saar na so xamné fi ku yalla def na nek gëreum ñu yëp lolé ñu jox jox fi mu ko ko ñi tay mo ci gëna ñatt gëna diim bok baba gëna ci gëna ñatt man ñi joxé man kay do bok ma ci gëna ñatt kon ile man ak borom dëkk kon ci ci am am kon ci ci yalla damay dogal ak yalla la kon ci dama ci tek moy ñi bokku bor bor da xam ni adina bi ñi né dara mu ñu fe nek lumay ñi bokku jamo bokku benno bokku djego amma ci tare ni dekk bi bokki sé mo wax li dafa am ni bind ne dekk bi ma fa ko mo wax sé lolu mom biñ tay wax moy bi li ma len wax lek ci gannaaw bi do yo wax bi borom nga tagne day soko wax li ma fa ko mo wax waye bu jàng yi nekk lepp nekk bi kenn lo ko ba ko mo wax dama fa ko mo sé tay ni tirin ci len nuko sanki nit mënu ko xam barke ci abin bi ñu nekk bi ñu ni ndax ko xamni ci ala yaq la ñu ko reew tuddu gi ko ko li wo baye ci tuddu ala yaq la ñu ko ko li wo xali ba ngeen tuddu ala yaq la ñu ko ko li wo kon ko la mëna jaay dara ye ci abin ñu nekk ci ci ala yaq la ñu mu xali ba ngeen di bind ci mo di ko gëro baye di bind ci mo di ko tidoro ala yu ma ci di bind ci mo di ko tidoro ak ñeneen ak ñeneen ñu ma tam ñoon kenn mu ta am daraja borom bu leen kon ibrahima jam ki na geñum nekku ci dekk bi waye trou bi rek mu ta fay jël trou bu do bari ci dalu la li la yoo ndax
ibrahima ci am kenn mom lay tuddé babu muy din ci ibrahima ibrahima ci am kenn lay tuddé bañes ibrahima ci am kenn lay tuddé may ibrahima ci ni nekkon tay ngi den gi di ko xamni ki wax nañ ne kene bu ma laaj baye ko makka dik fekk ni yaay genn haduna te waxon ne ñaar taw bi wul la kenn di ko nit sama kanam xap ñu fi ci sama kanam ñaar yoyu yalla dogal ci dara karam ñu ma ala di ñu seen makka fekk na la yaay gaay mu jang ko kamil kamil bam ko jangal ñoom ñaari nit ñoko jang ñaar ci doon doon nga rafa ñi dañu suñu leen nek ak salu suñu leen nek ma ala yi meron ci ne ku ci nek tariha alquran ci yeen dara sa ko ba ha ko gëmre mo ci mo ci nek tariha alquran ba mo ala yi waxe non mo dox ko so na gëmre mo ci jox na sama mam sox na bekk ba mu ne to gëmre mo ci yaayam ke mo wax na ma ne mam yaama ci bopom wax na ma ne kerak bañ ko mouré tay bu mu jëm ci chamel ay kaan la ko bayam bo le ñu top ko di tari tay ba chamel wa bo le ñu boy ci ay kaan la ko bayam bo le ñu top ko di ko woyam ñu top ko di ko tari alquran ko jël ci ma tama kon ma ñu ñaw ci am ci na yalla ñu bëgg na ko yalla ñu ñaan yalla nak fo ñu ko daal waxe bi nga tawé ni bi ngir ni dëgg do ñap ko di do ñam moy képp ku jox jëf ci yalla nga ak gam ba ci yalla ni gu soti wa yalla nga yeen du yëpp do nga jëm di nga ñaan yalla nit lepp lo xamne li soxla bu fi nit garal la yalla ko yalla fay di nga ñaan yalla nit bepp febar bu nit tani yalla ko yalla safa di nga ñaan yalla nit dëpp bopp bu nit xam jaar ko tere ko neew bu nit tere ko neew bu tek bopp boba yalla moy gakkal ne mo ko na fay yalla yalla bëcé téwul ci waram bu ko fay bu ko yé di ngi yalla yalla yi ñi di ay mat ci suñu kanam yalla xamal ni yalla lepp seen ñaan ci ñu ñi nga xamne ay bëne leen ci suñu ron yalla jubal leen te baaxal leen jubal leen te jubal leen te baaxal leen yalla rubbi leen yeen bu ci wax waxtu ne bu set dana ko ba mo ci yo dañu nek na goor bu baax mo la tay ngay ina mo la tay ñoo ra gi bay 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 ya wala to fa gi daan wax do jamono ci ngeen tekke lepp lu ci teraani da lay na ko yalla jappu waye ko ni jep teraanga ay jamono do xam ni ji teraanga julli la da lay na ko yalla jappu ta fa ngeen dew yalla leen yalla jappu ngeen wërfet bu leen dew ni ngi leen di gëreem nak suma wax leen ko waye nak tontu mo waxal mënu ma nek ni ngi gëreem ko ni tan da ma sa Allah ku ta waré da la yu ay ci ci wax la ma ci ko wax da la len ci gëreem bu baax di len ci wax da len jëre ngeen ci fadi le gi yi rek la kep ku man defal la sa bok kep ku man defal la sa bok ba ci dem waajaram sen ci ñoo ni sant leen gëreem ngeen aw li def ci omala koy andi ni ci omala ni ngay gën ci ñew dara def ci doom ngay ni nam nak dañ leen jappalé won daw yeek ci tax ba té lañ ñu wax moy demone nañ ba nga xamné da naka échec du ko nekk ci seen biir ma ngir problème ta ñi dik ci ko ci ngi ñi ñu dem jappalé leen mu mel na leen neex ku dik la ci ko tuñ ko defé ak ñu ko defal loolu ngi sant ci lool barki rew bu gën yi tambalé baax bi ñu baye ba tamit dañ ni dik fekk ñi fi andi amo mala dox leen di leen gi de leen graat na sant na yeen gërëm na yeen ñi ñi ngeen ko defal ñi seeni bay ak dëkk bi sant na gërëm na ñi ngi leen di ñaan yalla ah ne jaawu ma di rek ci naam mo xam dara ngi naan wax leen nit ba amul noonu tekk dara nit ba amul noonu tekk dara lool la mën nga ko fi ci wax yeen ci sallallahu alayhi wasallam ci wax ne ku ñu si ni ma tin mas kep ka am taw rek ay am ko kon yalla ngeen am ay noon waye yalla mo mo ñi mën ci yeen dara
yalla ngeen am ay non waye bu yalla yalla bu non yi man ci yeen dara yalla leen yalla dimbalé ba ngeen xamné li ngeen def kenn ku nekk dana jikke ba man ko financer li ci xalam yépp kenn ku nekk ci yeen ko ci man ko financer du dubbe yalla leen yalla defal mo wursa yalla leen yalla defal wursa ko li ngeen def ci li ngeen ci def ci xalam da ngeen xamné man ni ngeen wax né bu ngeen wax ma ngeen ñëkke tuduma xawma li ngeen ci def da ngeen mako wax bu ci ko xamé do ko yeen yeen def yeen da ba fay ko ni ngi leen di ñaanal yalla kenn ku nekk ci yeen ñi taxawé li yalla defal la lo xamné li bu ëllëgé yaay ñok ci sa bop def ko kenn lu def do yalla mu yalla yaa ka defal man yeen na li da bu ngeen ko mëne da ngeen ko def ni ngi leen di wax jëri ngeen def do xamné gi wajibul hadr ni rek la dama leen wax barki def ko lu baax te nekk ngeewal bu baax ngeewal bu baax ba wax ci ngeen do bon ci nek dawal sori boko wati kenn ko fof waye lu baax mo kep ko ngeup ñu ko yeñal na te nga bako dara ci ko ñeñu ba def ko ya do ko jela kon na ngeen gor gor lu fulu wuti ngeen nek do li ci xal na do li ci nek ben yeral ci na mbolo ci la baake nek xam ngeen ko steef xal na di liggey di joxe lolu yalla def na ko fi yalla jëm karam yalla ngeen jekk ba nga xamne kenn ku nekk bala nga sonu yalla la yalla jox dula xaw ci sa geew ci sa meem ci sa dekk ci lepp lo xamne li ni ngi koy def ci dekk bi man ngay ñuy parti li ko ina fa da fi ni mo doon suñu mak gëdd ma nak ba jama lay fa tiyama mo fa di ngi ñepp julé kay ngay ñoko daan bay amna benn bis dañ ko bay wéru koor dëng ko baye ba paré alaaj fat yaama jaal ko do ko ci min barba daal di jël ci leer ci tepp ci ñett yoon daal na ko suba nga jégi dé suba nga jégi dé suba nga jégi dé ba muy ñett yoon da la do ko fat kon ñengo liggéey ci dëkk bi lima leen waxal ké rek du gan ci yeen waye bu leen nit wax lu tax ngeen ni mer ba diko bax bu ngeen wéré ba bay dëkk bi dafa yaq ak leen wax leen lu tax ngeen bako du ko jël kon bu leen ni wax lu leen naqati naqali ngeum leen rek te liggey yalla ngeen defal yalla leen di fay kenn xewu fu fay kenn yalla moy fay yalla yalla dimbali leen yalla yalla ben la leen yalla yalla dole sen kaddu gi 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 def mut assalam yalla yeen di gemin ci bu leen dal yalla yeen bañ ci bu ngeen yapp yalla yeen bañ ci bu ngeen yapp yalla yeen gemin ci bu leen dal yaa ñu ñaan mo Allah wa sallallahu alaihi wa sallam jëlëngëñu